ñaar fukki fan ak ñett ci Korite la Cheikh Abdou Lahad feeñ di ngoonu àllam kenn mosut a gis ku tudd Abdoul Ahad moo ko njëkk a tudd ci àdduna donte Rasulullah lañ ko tudd Sëñ Tuubaa di yable ñu koy tuddi sëñ Baara Mbàkkeem sëñ Tuubaa nee na damaa ñëw yàgg si di nuyoo fekk sëñ Tuubaa di wax ay qualité ci moom la ñu war a tudd di wax ba mu yàgg mu ne xam naa Cheikh Abdou Lahad kum jamonool jëfal na la soo ko yëgee soo ko yëgul jariñ na la Cheikh Abdou Lahad kum jamonool jëfal na la soo ko yëgee soo ko yëgul jariñ na la te fulkul mag xoon ca la mool fukk junni boobu liggéey kawe na nit kawe junne saadatul muriidi ab diiwaanam si tataal fin la ca mool door faayam ngeel nooru daara ñi min bu ñu yeggee bisu ndam rek lay doon ci léegi nag man day def bu ma waxee ci kaw ñu ne day xuloo bu ma waxee li nu war a def ñu ne daa mer ma di xamal nag ni leen xuloo ak mer dara duma ko ci def feeg may dund ndax xuloo moom li koy waral xam naa ko ñaar ñu déggoo di ko rek ay xuloo te man duma xuloo buur duma Baay Laat dem na beleel wéet na kàbb gay jooy na yoonu murit ser na lislaam sëngéem na ñàkk caaxaan fekki baayam matal sëkk yaakaar ju rëy jëmu tegoon ci moom yokk yaatal yàkkali bàyyi fi yoon wu dëgër murit yu jaaju. Cheikh Abdoul Ahad nee na mbalaanu sutura ku ko sunu borom sàng lu mu tërëdi tërëdi ay tànkam du feeñ. ak melokaan wa Mbakke lii di joote ci yàlla njeeg borom belal moo làqu ku yabu waaj te xam ni dun bee yàqu guddi ga Seex Abdu fanaan see Tuubaa ba woo belal mooy ca guddig dugoo baa ñii yëg ko ñii di déggandeem te wóorul ñu ni te sax bis booba kenn réerul dëkk bi fees dell ci am nattable ba ca bitim réew ñëpp a ngi nattable ba ñu yëngoo yuuxu ya